wala taquzuha bu leen ko jàpp li annaa ndax nit ki moom daarun xaraabun kër gu ràpp la zawaalun guddi aji dañ wa zawaaluhaati ak dañam xaribun aji jege la wajtani boo na ngeen moytu an xiilin ci neef na wa xaalin ak nee na fa rubbama ndax bariyaana laa yakunu du nekk yës ci mu di daje maa xiila ca la neef na wa maa sumi ak ca la ñu dégg bi ma kaan ak la nekk wala tazunnu bu leen njortal li aqukumul muslim ci seen mbokku jullit ilal xeyri ndëri yiw wajtani boo na ngeen moytu an zanni suu ci ñaaw njort fa inna allaha ndax ni ki yàlla inda zanni abdihi mi ngi ci njortal jaamam wala taxfulu bu leen sàggan an zikrillahi ci tudd yàlla xaysu kundum fu ngeen fi mënti nekk fa innahu yuzibu bi sayyiat ndax dafay demee ay ñaawteef wa yuksirul xasanaat di baril ay yiw wa man kasurat xasanaatuhu képp ku ay yiwam bari wa xallat sayyiaatuhu ay ñaawteefam néew daxalal jannatu insha allahu dina dugg aljanna ndem sopp na yàlla xaala taala aji kawe ji wax na fazkurullaha na ngeen tudd yàlla xiyaaman bu ngeen taxawee wa quhudan ak bu ngeen toogee wa ala junubikum ak ci seeni tëraay wa tafakkaru ngeen di xalaat fi ayaatihi ci ay kéemaanam ka xalqi samawati wal ardi niki mu bind asamaan ak suuf mu ne wallahu yàlla amara digle na bi taksiri zikrihi ci ñu baril di ko fàttaliku li xawlihi taala ñeel waxam ji aji kawe ja waskurullaha zikran kasiran na ngeen tudd yàlla tudd gu bari wa sabbixuhu bukratan wa asila ngeen di ko sàbbal suba ak ngoon wa zkurullaha fi kulli makkaan na ngeen tudd yàlla ci bépp béréb fa innal amaakina ndax niki béréb yi tashadukum dinañ leen seede yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba wala takulu bu leen lekk ila tayiban ndere lu teey wala tashrabu bu leen naan ila tayiban ndere lu teey wala tarkabu bu leen war ila tayiban ndere lu teey wala talbasu bu leen sol ila tayiban ndere lu teey wala tafaalu bu leen jëf fi jamii ma tantafiuna bihi shay'an ila tayiban ci mbooleem li ngeen di jëriñoo ci lenn lu dul lu teey wa tayibu lu teey nag huwa alxalaalu mooy lu dagan fa inna awalu ma yushaqu min batni ibnul aadam yowma alqiyamati alxaraam la ñuy njëkk a xotti ci biirub doomu aadama bi bésub taxawaay ba mooy lu araam la fa innal maala ndax ni ki alal yufsiduhu dina ko yàq alxaraamu lu araam fa inna kasa dammin ni ki kookus deret tufsidu di yàq safxata labanin mbagaanum soow wa kazalika ni ki noonu xalilun min alxaraami lu néew ci lu araam yufsidu dina yàq kathiran lu bari min alxalaali ci lu dagan wa alaamatul xubki te mandargay ñaawteef lil insaan ñeel doomu aadama an yàqula mooy mu lekk ma yashtahihi lépp lu mu foytu wala yubaali te du faale bi xalaalihi ci daganam wala bi xaraamihi wala ci araamam wa shubuhaatihi ak lëntam su ma usikum topp maa ngi leen di dénk yaa asxaabi yéen samay saaba yu góor wa saxaabati ak samay saaba yu jigéen bi an tuxassiroo ci ngeen fóot wa taxtasiloo ngeen sangu wa tanazafoo ngeen setu fi duniyaa ci àdduna wa zalika loolu kat xayrun moo gën lëkkum di leen ñeel an tuxassiroo ci ñu leen di fóot fil axirati ci àllaaxira wa wajadu di ngeen fekk maa amilu la ngeen jëfoon xaadiran mu di aji teew wa kaatibal amali te ñaari bindkati jëf yi wal xawli ak wax yi laa yaxfulaani det ñu ñaari way sàggan saatan waxtu wala yatrukaani te it duñu bàyyi chazatan lu tuut wala fasdatan du caageen lu gënu tuut ak tuut fajtaidoo kon na ngeen farlu fi taatillaahi ci topp yàlla wa rasuli ak yonentaam wa tuuboo ngeen tuub fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa tanaddamu ngeen di rëccu ala ma faatukum ca la ngeen faat wa tadaaraku ngeen di dabdabaatal wa tajalladu ngeen di góorgóorlu fa inna al ibadata ndax ni ki jaamu yàlla xazu kullu xalqin cëru bépp mindeef la li anna allaha taala qaal ndax ni ki yàlla aji kawe ji wax na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma wa qaala taala aydan aji kawe ji wax na ba tey ni wa ma umiru digaluma leen illa li yacbudullaha nere ngeen jaamu yàlla muxlisiina lahu diin te sellal ko ngir mu ñeel diine al aaya naka ko aaya ji waxe wa abudullaha na ngeen jaamu yàlla waxlisu ibadatahu ngeen sellal jaamu ga wala taamanu makrallaahi bu leen naagu ci pexe yàlla wala yaamanu nakrallaahi ndax naagutul ci pexe yàlla ilal xawmul xaasiruun ndari ña nga xam ne ñooy way perte duumoo kon na ngeen sax alal xushuuci ci ragal yàlla wal xuduyi ak toroxlu wa tawaaduxi ak suufelu wa xaafoo laaha ngeen ragal yàlla wa xiqaabuhu ak mbugalam ya wa baxsuhu ak ngaañam ya warju ngeen yaakaar rahmatuhu yërmandeem bi barakati nabi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tatawakkalu ala amalikum te bu leen wakkirlu ci seen jëf koonoo na ngeen nekk bayna rajaa'i diggante yaakaar wal xawfi ak ragal wa taquulaaha ngeen ragal yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëgg ragal wa qaala wax na fi kitaabihi ci téeréem ba fa inna xayra zaadi taqwa ni ki gën ji yóbbalkat mooy ragal yàlla wa taqu nii kon na ngeen ma ragal yaa ulil albaab yéen boroom xel yi wa qaala wax na taala aji kawe ji aydan ba tey waabud rabbaka na nga jaamu sa boroom xataa yaatiyakal yaqiin ba mu dikkal la kóolu ay li mu ci jublu almawtu mooy dee yaa muhammad yow muhammad